ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ñu dem foofee ci Pastef Touba mu mel ni sax nag mbir ma dafay yëngatu jëm ci ñoom ndax ñoom la ñu nemmeeku rek mooy jamono ji nag dañoo taxaw rek ngir nag daal di protéger maanaam aar lépp loo xam ni seen ay valeur la foofee nag la ñu nemmeeku jamono ji sax nag ay sortie médiatique maanaam ñuy dem ci nag taskatu xibaar yi lee di wax ak ñoom kay la ñu bëgg mooy fi mu nekk nii képp koo xam ni rek bëgg na waxtaan ak ñoom nag di taskatu xibaar na ñëw ba ci ñoom fi mu nekk nii nag ndax dañoo nemmeeku ñu ci bari rek ca ñoom ña ngay tasaaroo di def nu leen neexee ba tax na ñoom nag woon nañu képp kuy taskatu xibaar mu ñëw rek daal di mën a waxtaan ak ñoom ci situation bi nga xam ni jamono ji ñoo ngi koy daal di dund di wax tamit képp kuy taskatu xibaar te bëgg leen rek invité na ñëw rek ñu xool nañ koy waxtaanee waaye itam nan rek la ñuy tànnee kenn ci ñoom koo xam ne moo yore seen kàddu mu daal di ñëw nag leeral mbir yi coordonnateur bi de sax nag di Cheikh Thioro Mbacké moo daal di rek yore wàllu nag seen communication Babacar Sarr ba tax na si noonee sax nag moom ma ngay wax ni lépp loo xam ne bëgg nañ ko ñu fësal ko ci wàllu média bi ñoom mën nañoo ñëw waaye itam di fàttali képp koo xam ne itam jël yëkkat nay kàddoom daal di koy nag teg ci média bi te nag moom jiitaluñ ko na xam ni fi mu nekk ni nag loolu nekkul benn yoon seen responsabilité ndax ku nekk rek day jël seen responsabilité am ci lu nu mel ñoom kay la ñu bëgg mooy kay dem di wax ñoom ñu yëg ko ñu xam tamit lan lañ koy daal di wax ba tax na ñu ngay woo képp koo xam ne membre la mu bokk ci mbir mi lee mu ñëw nag daal di nag témoigner bu baax a baax ci wax yi nga xam ne moom la ñuy wax doonoo doon benn booloo doon benn ndax ñoomee loolu la ñu xam rawatina autorité yi nga xam ne nag ñoom seen mbir nag moom ca la kon nag war nañu mën a bokk ci bile mission daal di koy ñoŋal bu baax a baax.